mbokk yi tey di xam ngeen ne tomb bi nga xam ne moom lañu tànn ngir waxtaane ko te duppee ko kayfa yaxtamil muslimu min al inxiraaf al aqdi mooy naka la jullit bi di fegoo di aaru ba mën a mucc ci jeng ak tërfati ci wàllu pas-pasu lislaam loolu ab tomb la boo xam ne ci tomb yi gën a mata waxtaane la ci jamono ji ñu toll rawatina waaye jamono ju nekk itam mu mat di waxtaane ndax yonent bi alayhi wa ala alihi salaatu wassalaam loolu daa fis ci booteem lool mooy waggar ak aar kéewum pas-pas ba nga xam ne dara du ko ñaaj dara du xeddi ab xaddam yonent bi alayhi salaatu wassalaam fu nu gisee muy wax ne laa tajaalu buyutakum qubura wala tajaalu qabri ida ba hadis ba daanu rawa Abu Dawud bu leen def seen néeg yi wala seen kër yi ay bàmmeel maanaam kon dee leen fa jullit dafa jàngal Qur'an bu leen def sama qabru ginnaaw bu ma génnee àdduna muy iid ngeen fay dajaloo di wut ay bis yi ngeen fay daje loola lam ca doon daw muy wut bis ak waxtu yoog yu ñuy daje ci xabroom da doon bañ ñu dem ba ëppal daldi jàdd yoon loolu ci buntu aar tawxiid la ak sàmm ko ba dara du ko rax ñu bari ci ñun dégg nañu hadis bu wér boobu nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama kii wax ak moom da ko ne macha allah wa shi'ta bu soobee yàlla soob la da ko daal di aartu ne ko ajaaltani lillahi nidda qul ma sha allahu waxda moo ndax danga may yemaleeg yàlla waxal ne rek bu soobee yàlla moom rek ci ay xadiis yu yaatu yoo xam ne ak i taxawaay loolu feeñ na ci lool nit sax ñëw na ci moom di ko wax ne ko asaluka murafaqataka fil janna dama lay laaj ñaan ànd ak yow àjjana waaye da ko delloo ci yàlla ne ko a'inni ala nafsika bi kasrati sujud kon da ko rabt yeewele ko ak lay tax a mucc te mooy tawxiid bu sell bu raxul dara loolu boo ko toppeelu yaatu lay doon bi Abu Hurayra radiyallahu anhu laajee ne ko man as'adu nnaasi bi shafaatik ana lum ko tontu as'adu nnaasi bi shafaati man qaala laa ilaha illa allahu xaalisan min qalbi ki gën a xéewu gën a yeyoo xamam ramm ba man caa texe mooy ki wax laa ilaha illa allah te fekk xolam gëm na ko lu wér la ci moom lu am yaqin la nga gis ne ba tey da koo delloo ci yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam soññee na lool ci aar tawxiid ci anam yu bari yooyu bu ñu ko toppee lu yaatu la waaye dañ cee bëgg a firndeele rek solo su waxtaane lu ni mel muy tomb bi ñu jiital kon muy thème bi waxtaane ko san solo la am ak ban wàccuwaay la am bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi wassalatu wassalaamu ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man iqtafa atharahu wa atharahum ila yawmi ddin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk yi ci atti bi ñu duppee kashfu shubuhat maa ngi leen di ziyaara di leen ndokkeel ci ànd ak yéen ci jataayu xam-xam boo xam ne dañuy ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu def ci tawfiq yéene sell wax yi jub te jariñ ci kiy wax ak ñi dégg xam naa kon ginnaaw nga xam ne waxtu wi ñu waxante woon dafay mel ne ñaar fukki simili wala fukki simili ak juróom jàll na ci ñaar fukk ak juróom sax ndax ñi ngi doon tàmbali 17h15 xëy na jafe-jafe ci côté ñi doon coordonné la waaye daal dañuy daal suubu kon ci waxtaan wi rek ngir li ñu desee ci waxtu ñu man koo màng insha allahu taala ci tomb bi ñuy waxtaane mbokki daara ji thème bi danañ ko waxtaane ci ay tomb yu gàtt yoo xam ne dañ koy tënk rek ba ca jiitu mooy
danañ ñëw ci wàccuwaay bi nga xam ne tawxiid am na ko feeñal ci ay tomb mu doon tomb bi fàttali ne moos jullit bu ne am na lu mu ci xam bu xamut lépp sax mbaa lu ko ëpp liñ ci nar a wax su ko defee buñ ci jógee ñëw ci sabab yi nga xam ne mooy waral tërfati wala wàcc yoonu tawxiid di dal doomu adama di dal nit ki muy asbaabul inxiraafi an tawxiid ndax mbir mu nekk kat ngir mën koo moytu xam ya koy jur dana ca baax ngir mën koo saafara itam xam ya koy jur dana ca baax tomb ba ca topp mooy danañ jéem a laaj suñu bopp naka la ñuy fegoo naka la ñuy moytoo tërfati wala jeng ci wàllu pas-pasu lislaam kayfa natawaqa min al inxiraafi al aqadi suñuy jeexal ñu tëj ci ay fàttalente ki ndénkaane yoo xam ne ki koy wax moo ko gën a soxla ñi mu koy wax waaye kon ñu bokk ko dégg rek jëriñoo ko insha allahu taala mbokki daara ji tawxiid day solom rëy na lool ndax li tax yàlla bind nit ak jinne loola du lu ndaw te du lenn du lu wéetal yàlla borom bi azza wa jalla nee na wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yacbuduun man yàlla day sakkuma jinne ak nit ngir lenn lu dul ñu wéetal ma jaamu ma man rek kon doomu aadama fi ko yàlla teg ak li yàlla def ci moom ak jinne yéeg seen na leen yàlla binde ak xerañu yàlla gi ci feeñ lépp lenn taxu lu dul tawxiid loola mandarga mu màgg la ci màggaayu tawxiid ak soloom bala may jàll sax tawxiid mooy lan mbokki jullit yi tawxiid xam nañ ne baat bi daa firi boppam mooy kennal kenn ki te kenn ki mu yàlla muy wéetal borom bi azza wa jalla ci li nga xam ne lépp moo ko jagoo moo xam ci li ñuy tuddee rububiyam te mooy wéetal ko ci sàkk gim sàkk bindeef yépp moom leen di doxal seeni mbir ifraadullah azza wa jalla bil xalqi wal mulki wa tadbir nga wéetal yàlla itam ci al uluhiyya mooy al ubudiyya maanaam al ibada ko mooy nga di ko jaamu moom rek waaye nga wéetal ko ci turam yi al asma wa sifaat muy wépp tur woo xam ne ñëw na ci alquranul karim mbaa ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga gëm ko gëmee ko na mu dikkee doo ca soppi doo ca jengal doo ca dugal sa xelum bopp loola mooy wéetal yàlla qul huwa allahu ahad yàlla kenn la wa ilahukum ilahun wahid ki ngeen war a jaamu kenn la laa ilaha illa huwa arrahmanu rahim kon loolu mooy tawxid tawxid moom nag ak màggaay ma del siwaat ci bokk na ci li firndeel màggu tawxid mooy li jëkk a war ci war lislaam yépp bal sax balaa lenn war moom day taaju ba noppi luy ñëw tegu ci kawam mu nekk ab dalam bu doon tabax la maanaam fondation moo tax ba mu yónnee mu nabi sallallahu alayhi wa sallam Muaaz ibnu Jabal da ko ne boo demee fal yakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa allah shahadatu an la ilaha illa allah la nga leen njëkk a woo na doon ñu seere ñaari baati seere yi ci beneen riwaaya bu wér ila an yuwahidullah ñu wéetal yàlla su noppee buñ nangoo loolu nga teg ca julli ba mu jeex kon mooy li njëkk a war téere bi ni njëkk a jàng fi ci daara yu bari muy Laxdari awwalu ma yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaanihi la wax li njëkk a war ci mukallafi mooy ki masoor ba noppi ànd ak xelam mooy muy wéral ak ngëmam te sunu waxtaan wi ci wéral ngëm la gën a jëm ndax gëm ak wéral ngëm du benn maanaam bi nga gëmee ba noppi gëm gi da nga koy saytu di ko càmbar di ko yeesal di moytu dara lu koy xajamal mbokki daara ji tawxiid moom day moom dong nga tax yàlla yónni mbooleem ñi muy yónni ci ay yonente ak li ñu daj lépp itam tawxiid rek a tax ñu daj ko wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ubudu llaha wajtanibu taaxut xëy du mas a ñëw de yàlla nee na yabal naa ci ñoom ndaw te lay tënku woote ba di cosaan la di reen ba mooy dañ doon wax nit ñi ne leen jaamu leen yàlla te sori jaamu lu dul yàlla lu ñuy jaam muy taaxut loo xam dañ ci ëppal ba di ko jaamu jox ci rub yàlla kon lu tax yàlla yónni ñi mu yónni ñëpp loola itam doy na sëkk ci màggaayu tawxiid waaye téere yàlla wàcc yëpp mbokk jullit yi ba ci alxuraan mii mujj ci gën cee tedd
tawxiid rek tax yàlla wàcc ko alquran moom da caa gën a leer alif lam ra kitaabun uxkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun xakimin xabir an laa taabudu illa allah innani lakum minhu nadirun wa bashir suñu borom azza wa jalla nee na téere gi nii boo xam ne ay aayaam dañ ko xereñe mu mat sëkk ci waxiin wa ak maanaama ak lépp lu mu àndal dara luy manqué jaru ko fenn mu leer ñu faram fàcce ko ba mu jot mu nekk balaaxul linnaas ñëpp war ci jot mu bàyyi ko ci alxakimul xabir ki nga xam ne mbir yépp da koy teg ci fa mu tegu lu mu def mbaa mu wax ko mbaa mu tëral ko rek da cee am jubluwaay bu mag hakim xabir koo xam ne dara nëbbu ko dara ump ko téere boobu lu mu làmboo mu ne allah taabudu mooy an laa taabudu la woon waaye comme saxaaba yi noonu lañ ko binde moo tax noonu ngi kenn du ko ber bind ko allah rek ngay jàng noonu leen idgaam tàbbal noonu ngi ci laam bi mooy ngeen bañ a jaamu kenn xoolal waxin ni ku dul yàlla allah taabudu dàq nga lépp lu ni jaamu illa allah desal nga yàlla rek loolu mooy wane ne alquran ci boppam luñ ca waxaat rek ak la ca topp lii moo ko tax a jóg muy ñu bokk wéetal yàlla téere yi jiitu woon yëpp itam noonu la yunazzilu almalaikata bi ruuxi min amrihi ala man yashaau min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun loolu ci mandargaal wàccuwaayu tawxid muy wéetal yàlla bokk na jógee mandargaal ba tey mooy tawxid de moo tax nit ñi nekk ñaari xaaj bul defee dama ko nit ñi xaaj yu bari lañ maanaam bu ñu nekkee xaaj yu bari ci wax yi nii ngir ay sëlsëlaan yu bari tamit boo ko toppee ñaari xaaj rek la benn xaaj bi mooy ñu wéetal yàlla nangu koo jaamu moom rek te sax ca beneen xaaj ba mooy ñene ca leneen ak leneen la lu mu mën di doon ak nuñ ca nekk nuñ ko mën a tudde rek bu génnee wéetal yàlla kooka ñëpp ñoo bokk ci lu ñu nekk mooy ci toolu seytaane kon ci tawxiid lañ mën a ràññale nit ñi xam ñu nekk fa ñu féete séddale leen waaye tawxiid it ci la seen séddalikoo dëgg-dëgg di amee ëllëg yawmal qiyaam fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'iir ña dem sawara tawxiid ñu ñàkk wala lay tawxiid àndal moo ñu ñàkk ko moo leen ko yóbbee ña dem àjjana itam tawxiid moo leen fi yóbbu ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala mbokk yi tëddi tawxiid kóolute la goo xam ne jàmm la joo xam ne dal la goo xam ne nit ki da koy am ci adduna buy dund tawxiid balaa sax alaxira ndax borom bi azza wa jalla ba muy wax ne alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun ñi gëm yàlla te gëm ga raxuñ ko ak bokkaale ci zulm ñooña ñoom ñoo am amn ñoo am sécurité ñoo am jàmm te ñoo jubit wa hum muhtadun tënk ko ci addina tënk ko ci alaxira da koo jooyal kon nag dañ koy jooyal tawxiid mooy mooy kóolute dëgg-dëgg lu génn tawxiid rek rëng-rëng la ak jafe-jafe ak lu nuru nag ak dal du jàmm mbokk jullit yi ci tawxiid rek la nit ki di yeyoo ndimbalul yàlla wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minin ci tawxiid rek la nit ki di yelloo yàlla ci boppam di ko défendre boppam inna allaha yudafiu an alladina amanu inna allaha la yuhibbu kulla xawaanin kafur yàlla nee na wa kaana haqqan alayna danoo warlu nun yàlla dimbali ñi gëm yàlla walay tawxiid waxaat ne yàlla ci boppam mooy défendre mooy aar ñi nga xam ne amanu gëm nañ inna allaha la yuhibbu kulla xawaanin kafur yàlla bëggut warkat yi dëkk war ak weddikat yi nga xam ne ñoo dëkk weddi yàlla ci fa su weddi bu mën di doon yow dañoo weddi yàlla seen borom tawxiid mooy caabi àjjana mbokk julli àjjana kenn mënu faa duggaale ak bokkaale innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'waahu nnaar wa ma lilzalimina min ansar yàlla suñu borom nee na yëg leen ne képp ku bokkaale yàlla ak lan ak loo mën a xalaat ak koo mën a xalaat man yushrik billahi koo fi teg rek soo ko bokkaale ak yàlla rek at bi dal la mooy yàlla ci boppam moom àjjana moo araamal ci yow àjjana te itam sawara mooy nekk sa kër te kenn mënu la ko fegal wa ma lilzalimina min ansar kon loolu du lu ndaw waaye nag lay tënk wax ja tey tënk ba mooy mbokk jullit yi tawxiid mooy xaqullahi ala al ibaad muy àq ji nga xam ne moom la yàlla moom ñu war ko koo jagleel muy lu rëy la daanaka loolu képp buñ ci yemoon war naa doy sëkk ci ñëpp fëx wuti tawxiid
sàmm seen tawxiid moytu lu koy naxal mbaa mu koy xajamal bu ñu demee ci hadiisu Muaaz ibn Jabal radiyallahu anhu muy wax ne dama bokk ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu togg ma ci ngar tànk yi mu waroon muy aximaar mu tudd Ufayr nee na mu ne ma yow Muaaz tey Muaaz atadri ma xaqullahi ala al ibad ndax xam nga lan mooy aqu yàlla ci jaam ñi maanaam li yàlla gàll jaam yi ñu warlul ko war ko koo joxel ak it wa ma xaqul ibadi ala allah ak lan mooy aq jaam ñi ñu amel ko yàlla Muaaz nee na ma ne ko yàlla ak yonenteem ñoo gën a xam ci beneen riwaaya sax da ko woo ñetti yoon ngir lim koy wax la bëgg attirer attention bu baax ba mu bàyyi ci xel da ko ne yaa Muaaz mu ne ko labbayka wa sa'dayk mu waxaat ko ba ñetti yoon mu doog ko ne ndax xam nga luy àq yàlla ci jaam Muaaz sant ko ne ko yàllaa ko yonenteem ñoo gën a xam mu ne ko fa inna xaqa allahi ala al ibadi an ya'budu allaha wala yushriku bihi shay'a aqu yàlla ci kaw jaam ñi te jaam yi mooy man ak yow ak mboole mbindeef yi nit ñi mooy ñu jaamu ko te bañ ko bokkaale dara jaamu ko rek doyul de da ngay raxas ndab li ba mu set nga def ci ñam yu mu sell nga jëriñoo ko kon da ngay weddi lu ñuy jaamu te du yàlla saxal jaamu yàlla képp ta jaamu mu ne wa xaqul ibadi ala allah azza wa jalla an la yu'azziba man la yushriku bi shay'an ak ji nga xam ne nag yàlla moo ko warlul jaam yi ndax yàlla moom dara waru ko waaye lu mu warlu ci baaxam moo ko waral boppam te dana ko def mooy du mbugal mukk koo xam ne bokkaaliwu ko dara kon tawxiid gis nga ni mu rëy Muaaz ibn Jabal radiyallahu anhu bi ko Nabi sallallahu alayhi wasallam waxee ni da ko ne afala ubashiru nas xanaa kon duma bégal nit ñi mu jot leen hadis bu am solo bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko laa tubashirhum fa yattakilu bu leen ko jotli leen ci bégal ñuy baylu ko waa damay dañuy faral di dégg fu nu waxewut wala bëgg li ñuy wax bëgg lu yomb ëpp man ñu rek hadis bi defee ne ko wax laa ilaha illallah rasulullah rek maanaam néwéetal la yàlla man ngaa def loolu neex fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxul foofu laa ilaha illallah daa am lu mu àndal ci ay jëf ak i wax ak i jikko waaye Muaaz ibn Jabal ba mu demee waaji faatu bëggut nag faatu waale hadis bi te jotliwu ko loola waral mu jotli ko kon nga déggati na ci buntu jàngale léegi-léegi am loo xam ne man si na koo wax bañ a gaaw wax nit ki ngir bañ mu réere ci te fekk lañ ko bëggoon a gindi waaw mu déggati lu bokkut ak lañ bëgg a wax kon lii mu àq yàlla defe naa loolu doy na ci kuy dégg ñu xam ne tawxiid kon lu rëy la lu màgg la bal dara munta màgg saa moom waaye lu mu àndal rek mu sakkan daal di woom yàlla nañu yàlla saxalal tawxiid tajo daje ci ak moom mbokk yi tedd yi bokk na ci yi nga xam ne day yóbbe nit ñi ñu jeng wàcc yoonu tawxiid mooy topp bànneex topp bakkan moom ku ko topp daanaka sax xanaa ñaan lañ koy defee waaye ak ay naqaree dimbali ndax moom daa xam ba noppi lànk sami'na wa ata'na wa asayna bu ko ndax sami'na wa ata'na lu baax waaye dañ naan sami'na dégg nañ waaye wa asayna ñu lànk bu ko ci làmmiñ fi wax ko ci comportement ak doxinam ndax ki jàng ba noppi ci ma doon wax léegi ba noppi jaar yoonu jeng yoonu seytaane loolu rek mooy nekkinam te jëf moo ëpp doole wax moom bu ko waxut tamit ma ngi koy jëf te léeg-léeg sax da koy wax naan moom man gars yi jàng naa ba noppi waaye kenn mun ma soppi yow boo jàngee soppi ko loo doon jàng doyee jàng da laa war a soppi bu la fekkee nga baaxoon nga gën a baax boo baaxutoon nga baax fi ne am na ci nit ñoo xam ne li ñuy def garaar mooy dina diw mi jàng na waaye soppi ko loolu aw xas la du ndam xam-xam day soppi nit da koy defar mu bëgg yàlla wéetal ko bu ci amul loola rek musiba la ki xam da jëfewut moom kooku la ko dal du jàmm topp bànneex mi kon day waral jàng wàcc yoonu dëgg moo tax Nabi sallallahu alayhi wasallam bor baax yàlla ba muy wax ak moom ca suuratul Qasas da ko ne ba mu ko waxee ne ko wax leen ne qul fa'tu bi kitaabin min indillahi wa ahda minhuma attabi'hu in kuntum sadiqin su fekkente ne am ngeen téere bu gën a dëggu alquran ak tawraat firi ber na loolu tax ma jóg tey damay tudd firi moom rek andi leen ma ko ma topp ko bu fekkee ngeen wax dëgg la yàlla tekkee na ko bu fekkente ne wuy la andi luñ la lu mel noonu te dañ ko mën a andi fa'lam annama yattabi'una ahwaa'ahum xamal ne seen bànneex képp la ñu topp mu tekkee ne waaw ana ko gën a sànq ku topp bànneex amutu fay du jëme kenn fu baax wa man adallu mimman ittaba'a hawaahu bi ghayri hudan min Allah kooku kat tooñkat la inna allaha la yahdi al-qawma az-zalimin la ko yàlla njëkk a mbugale mooy da koy sànq bàyyi ko mu topp yoonu seytaan yi te di sañoo ko ba tabbi jahannam yoonu ci yàlla musal kon topp bànneex buñ toppee ci biir alquran yàlla ŋàññi na ko lool
moytandikuloo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax ku ne xam ne moom du topp bànneex wa an uxkum baynahum bima anzala allahu wala tattabi ahwaahum te lu jege mucc na la ndax léegi-léegi sax nit ñi dañuy weesu bu gën a suufi foofu léegi sax duñu topp seen bànneexu bopp mais dañuy toppal keneen bànneexam waaw wa in kaadu la yaftinuunaka an alladi awxaynaa ilayka li taftari alayna gayra wa idan lattaxazuuka xalila yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam la yàlla wax na ko tuuti kon rek yéefar yi ñu sànku ñi fitnaal la ba bàyyi loola li nga xam ne moom lañ la wax yi bu ko defee nga bëgg nga sosal ñu leneen te kon boo ko defoon danañ la jàppe waay moo tax yow mi jàng ba noppi di jàng da ngay bari xarit de waaw daanaka doo am noonu ci société bi moom waaye yooyu xarit yaak ñoom ñëpp kenn amu ci solo yéen ñëpp ab aaya ngi seen kanam di leen xaar mooy al axillaau yawma idin baaduhum li baadin aduwun illa al muttaqin ñi xaritoo ëllëg yawmal xiyaam day dañuy mujj nekk noonu ba mu def ña ragaloon yàlla kon sagam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yàlla di moytandiku loolu te moom yàlla xam ne ne du jeng waaye ñu ngi ko doon jéem a jenguloo yàlla xamal ko ne maa la aar ba sa tànk tërfetiwoo daanuwoo kon day loolu day wane ne lu dangereux la lu doy waar lu mën a sànq nit la ñu war koo moytu bu baax a baax muy topp bànneex mbokki daara ji ñu bokk xam ne itam bokk na ci yi xajamal tawxiid di tax nit ki jeng yoonu tawxiid mooy ñu bari ci ñi sàkku xam-xam tey jàng ba xam dañuy dund ak naa fekk ci xam-xam ñaata nit nga xam yow man ñaata nit laa xam ñu jàng ba dañu réer sonn ci njàng lool ñenn ñi sax dañuy jàng ci réew mi noppi génn naa dem bitim réew jàng dellu si waaye buñ dikkee xool réew mi gisuñu lu leen may fit ñu daal di ragal xëy na seen intérêt personnel wala yeneen tax na ba dañuy mujj wala ñu xiixaan leen tiital leen dañuy mujj sànni lañ jàngoon xër bu ñuy wax day mel ne ku génn ci école iblis may wax wallahi alazim léeg-léeg nga gis ñoo xam ne ci internet bi wala ci télévision yi mel noonu booy jàkkaarloo ñoom da nga naan damay jommi wala kii xanaa kii du waaja nga xam ne waxuma la sax mu noppi waxuma la sax mu yor xam mbir yi di wax waaye day mujj day jël lépp sànni ko fële nekk ci shirk wala bidaa yu ne fàll di ko défendre di jël ay di tàppe kole di wax nu mu ko neexee te moom di gëm ak yàlla xam ne li muy wax du dëgg waaye ak naa fekk rek moo ko jàpp ñooñu ñu danger lañ ci askan ndax nit ñi dañuy faral def boo xasee jàng ah même ki la contre sax léeg-léeg mu bàyyi la xel ci xam-xam mën naa jàpp ne la ngay wax dëgg la bu ko defee kooku da nga koy réer da nga koy réeral moo tax zallatu aalimin zallatu aalam borom xam-xam bu jeng baaxul yàlla ñu ci àlla musal li muy yàq daanaka iblis rek moo ko ci mën a wutu waaye kenn mënu kon ñooñu bari nañ sunu réew nag nga gis koo xam ne sax moom daa farut jàng diine xëy na arab la jàng wala wane làkk la jàng waaye diine moom du spécial maanaam du taxas sol xëy na sax fardu aynin képp wallahi xëre ñëw ko ci xëre jul farata jul sax xëre ñëw ko njàpp sax amaana xëre ñëw ko waaye ginnaaw mën naa làkk fu ci arab rek day daal di imposer boppam nit ñi mel na borom xam-xam ñu koy invité ci ay télévision muy wax danaa ñu ci boobu itam di wax ci turu diine di salfaañe diine di wax lu ko neex léegi ñu présenté ko wax ne am na diplôme sàngam ah moo imaam sàngam sax parfois ñu wax loolu te fekk moom ci ndawi seytaane yi bokk day réeral nit ñi loolu lu metti la saa yoo déggee ñu mel noonu ñoom duñ la jaaxal ndax da ngay xam ne ñoom li ñuy def ñoo ko tey daa am leneen lu leen jiital waaye ñi nga yërëm dëgg-dëgg mooy ñi ci suuf te amuñu xàmmeek mën a xàmmee kuy wax dëgg ak kuy wax leneen ñaar donte loolu kuy tooy itam da nga ko mën a xam nag waaye léegi-léegi itam ñu sëlëm la lëndëm ba soo may tuur nga gis leer du yomb te ñu mel noonu dañ koy def moo tax danaa faral di fàttali sama bopp di fàttali sama mbokki sàkkati xam-xam yi nañ dimbali nit ñi di wax dëgg waaye ku ci mënta wax dëgg nga ne patt tee soo làmmiñ saw ay yem ci sa bopp waaye kat li yaxmilu awzaarahum kaamilatan yawma alqiyamati wa min awzaari alladina yudilluunahum bi gayri ilm loola moom yéenuñ ko kenn mu yenu sa bàkkaar yenu waale bàkkaaru kaneen moom itam mu yenu bosom nga xam ne ñaari bàkkaar nga muy réer gi nga réer ak réer laate gi nga réer laate ka nga réeral tamit moom am bàkkaaru boppam ah nga am dubal yow yàlla mbugal la mbugal mu yelloo ko loolu nga def loolu dara jël ko nañu sàkku xam-xam ngir yàlla nañu jàngale xam-xam ngir yàlla adduna lu fi jar jaay dëgg amu fi adduna jeex na ba noppi li muy gàtt gàtt di bi fiy dund dafa gàtt di bi fiy dund itam diggante bi ngay nekk ndaw ak bi ngay booy guddee fan màggataat tàmbalee naax diggante bu gàtt la nga dee mu jeex fexeel ba bàyyi fi jeexit ju rafet
wa innama al maru xadisun baadahu fa kun xadisan xasanan liman waa nit ki kat ku ñu waxtaane la ginnaaw la ku fi nekkee lu baax gis na ko waxtaane sa ginnaaw ku fi nekk la ca def rek kon nag nañ fexe ba nekk ci li nu yàlla nekkloo rawat nañu sàkkoti xam-xam nañu dimbali nit ñi sonn nañ ñeneen ñi ngi wax ci coonab wàllu économique yooyu waaye coonab pas-pas yu yàqu coonab bidaa yoo xam ne dafa yàq xeli nit ñi bañ ñàkk seen nite coono exploitation bu metti wallahi nit ñi sonn nañ waay nañ leen dimbali ngir yàlla ku xam lu baax na ko waxte yàlla tax mbokk yi tëddi ci foofu la ñuy ñëw ci sunu tombum ñaareel te mooy tawxiid ni mu amee solo ak nii mu toll ci lislaam ak ni ko yàlla rëyale ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëyale ñi xam lu baax te bëgg ko jox te ñëpp rëyale ko noonu mi as-salafu saalih lu tax kon doomu aadama yu bari seen tawxiid di xajam wala sax ñu koy far ñàkk muy seen néegub tawxiid mabbu ab laaj la bu ñu war a laaj loolu dafa am ay mbir yu koy waral yoo xam ne waroom xam-xam yi yaxal nañ ca lu bari dañ cey tënk rek boole koog li ñu gis ci suñu jamono di gis koog suñu bët di ko dégg suñu nopp lañ ca mën a waxtaane ci bii jataay loolu ci xol waxtaan wi la bokk mooy bi nu xamee solo tawxiid ba noppi li koy xajamal yi waral mu yàqu lu mu doon ndax defe naa bu ñu demee ci suñu mbokk fajkat yi médecins yi sax bala ñu laa bind ordonnance dañ lay consultation ba ay mbir dana fa am yu bari lépp ngir bëgg a xam lu la dal ak lu tax lu ko sabab ba ñu mën laa bindal ordonnance boo xam ne boo ko jëfandikoo yaakaar nañ ne saafara dana ci juddoo bismillahi azza wa jal moo tax ñun tamit danañ laaj suñu bopp ana lan mooy sabab yi nga xam ne mooy waral nit ki wala jaamu yàlla bi di wàcc yoonu tawxiid ndax du nit ñi képp jënd yaa ngi fi ab laaj la boo xam ne waram xel bu ne war na koo laaj lu ba ca jiitu te ñu bari xam ko mooy al jahl mbokk jullit yi réer lu doy waar la lu mën a yóbbe nit ki mu tabb ci njaaxum boo xam ne da ko yóbbu sawar la dañuy wax ne sax ñàkk xam lam waral bari na ma ne ma defe ne sax li baaxul lépp ñàkk xam a ko waral alquran nee na innama tawbatu ala allahi lilladina yacmaluuna suua bi jahala xataa kii def ñaawteef fekk xam ne ne ñaawteef la sax loolu mu def jahala la tudd kon réer gis ngeen ci yàlla Moussa ba ko nit ña waxee ne ko ij'al lana ilahan kama lahum aliha bañ gisee ñay jaamuy garab ñu ne ko defal ñu ay yàlla ji ñuy jaamu comme ñeen amee yàlla ñu jaamu lu dul yàlla Moussa lu mu leen wax qaala innakum qawmun tajhalun yéen day da ngeen a réer kon réer du jàmbi borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko yàlla njëkk a wàccee ci moom mooy lan iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam te ku ne xam ne ne bi alquran di wàcc ci moom fa mu fekkoon ceddo ya ci ceddo aku mbon aku deltu ginnaaw ci wàllu pas-pas ak jikko fu doy waar la woon fu xóot la woon fu lëndëm la woon waaye li yàlla njëkk a wàccee ci moom pour régler problème boobu mooy xam-xam mooy jàng iqra bismi rabbik jàng moo xam ne ci yàlla lay tegu yàlla koy rëddal aw yoon yàllaay tax bismi rabbik moo tax mu daal ci teg allazi xalaq tàmbali di jàngale yàlla ci ay jëfam ndax jëf day wane kay jëf kon boobu tomb bu doy waar la te itam gàllankoor la goo xam ne yàlla wan na ni naka jekk ñi doon jàdd yoon ci la nekkoon mat naa moytu tomb ba ca topp ci nga xam ne mooy waral nit ki wàcc yoon tawhid mooy way jur ak kilifay nit ñoo xam ne seen responsabilité bi ñu war a jël jëluñu ko la ñu war a yar nit ki benn yaruñ ko wala yaruñ ko ca lañ ko war a yar ak bari yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nee na kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi képp ku judd rek maanaam dafa judd ci fitra mooy mbaax mooy tawhid loolu la indaale la cay wareefu way juram ak ña ko yilif moo ñu suuxat loolu sàmm ko yaatal ko aar ko waaye nag bu nekkee ci leneen lu dul loola rek nee na ñaari way juram ñoo ko ci nekkal daa tudd yahudi yi ak nasraaniya ak majusiya waaye jàppal ne leneen lu wàcc yoonu yàlla tamit yooyu yóbbaale na ko nit ki kon ñàkk am ñu ko taxaw ba jàngal ko li yàlla bëgg ku ko jàngal yar ko ca loola bokk na ci li waral nit ki di wàcc yoonu tawhid
ndax it nag doomu aadama dafa doy di du juddaale xam-xam day juddaale mbaax xol bi nekk ndab lu set ñu war cee duy tawxiid wéetal yàlla buñ ko ci defut nag saytaane jiitu ci def ca leneen ñu bari ci nit ñi tey dañ leen yàq rek waaye mënoon nañu baax kon ñàkk a jël sa taxawaay ci yow wayjur wi yow kilifa nit ki ci jàngal ko la mu war a xam loola dana waral muy ñàkk am tawxiid xool Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu taxaw woon ci ndawi saxaaba yi rawatina di leen jàngal tawxiid xadiis Abdullah ibn Abbas boobu nga xam ne xadiis bu mag la ñun ñëpp ñu xam ko daanaka ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa gulaam inni uallimuka kalimaat daam lu ma lay am baat yi ma lay bëgg a jàngal Ibn Abbas ku ne xam ne bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi gën a adduna booba ndaw la ndax moom bi ginnaaw bi yàlla yónnee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la doog a ñëw jamono kon ba mu fiy jógee nekkagul mag moo xam ne daa weesu ak ndaw ba tax mu ne ko kon yaa gulaam ak nguur la ko wax te loolu Madina la xewee dama lay jàngal ay baat yi mooy tawxiid mu ne ko sàmmal yàlla sàmm la ndax ñi nga wax sunu doom yi wax ji sàmm yàlla mooy nga wéetal ko jaamu ko bañ a jaamu ko dul moom sàmm yàlla mooy nga di ko fuglu soo wéet ak si wétali ko sàmm yàlla mooy lu mën a xew ak foo mën a nekk ngay wéy ci lim bëgg di moytu la muy tere sopp ko wóolu ko màggal ko jaamu ko wéetal ko ragal ko jox ko gëddaam sa kem kattan te sax sa loola ihfazullah yahfazuk boo ko defee yàlla sàmm la ci sa lépp nag sàmm sa dund sàmm sa dee sàmm sa alal sàmm sa bakkan sàmm sa deret sàmm sa njaboot sa lépp lay sàmm yahfazuka bu ko tënk ci dara mu ne ko nag nim ko na nga yëg ne booy wut ndimbal ida saalta fasalillah booy laajal yàlla ñaanal yàlla ida staanta fastain billah booy wut ndimbal wut ko ci yàlla loolu mooy tawxiid dañ ko ca yar xamal ko ne itam buumi jokk yëpp da nga ko war a dagg sa diggante ku dul yàlla maanaam sa xol bi ne aju ci yàlla yaakaar ko ci say mbir bul defee ne kenn mën na la lenn ku dul yàlla xamal ne xeet yëpp adduna sépp buñ àndoon bëgg laa jëriñ ci lenn loo xam ne yàlla dugalu ko ci yow duñ ko mën waaye bu ñëpp àndoon bëgg laa lor ci loo xam ne yàlla dugalu ko ci yow duñ ko mën rufi'atil aqlaam wa jaffati suhuf lii lu rëy la loo xam ne suuxat ak jëmbat tawxiid ci xolu ndaw yi la kon ñàkk a def loolu nag day tax saytaane nen fa tostan fa nit ki nekk ndaw loo xam ne léegi da nga xale yoo xam ne xale yu ndaw lañ ñu tàggat leen ci bokkaale bu ñu waxee wax yu bon la ñuy wax boo leen dee gis da nga sa yaram day daw ci internet bi su fekk dañ leen caa yar waaw bu leen yoroon ci tawxiid it ñu nekk nit tawxiid kon responsabilité bi rëy na foofu loolu beneen ba ci topp mbokk yi jullit yi mooy parloo maanaam lii daal dama koy def ngir fi ma féete ñoo koy def dama koy gëm ngir fi ma féete gëm nañ ko dama ciy ne ngir ñi ma féete nekk nañ ci du ma vérifier sax dëgg laa du dëgg wóor naag wéru da ngay gëm say bët rek waaw léeg-léeg ngis ko xam day saaraan ci caaxaan ñu naan kii daa am gëm-gëm oh fekk gëm-gëmu amu ko bu baax daa gëm mu ba ci xolam su mu bukmun uyun fahum laa yaqiluun fahum laa yarji'uun kon taasub boobu li gën a mën a gàllankoor nit la te alquran wax na ci lu bari wa ida qila lahum ittabi'u ma anzala allahu qaalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana suñ leen waxee ne kaay leen topp li yàlla wàcce ñu ne ñun kat liñ fekk sunu bàyyi ak sunu maam yi ñu nekk ci la ñu nekk te yónente yi ñoo leen doon wax loolu ginnaaw yónente yi ñi woote ci tur yónente yi di woote tawxiid ju sell buñ leen di woy itam même réponse bi la ñu am ci ñoom dañ leen tontu même tontu lañ leen tontu ne leen nun dañuy topp li fi ñoom maam ak bàyyi woon yàlla ne awalaw kaana abaahum la yaqiluuna shay'an wala yahtadun suuratul baqara ak xattaa bu fekkee ne seen bàyyi seen maam yooyu sax jëfandikoo woon seen xel yi dégguñu gindikuwuñ dañoo sànku itam da ngeen leen topp ngeen ñëw seen i bàyyi loolu da ñaaw na cim xel waaye jaaduwul ci xam-xam kaay ñu topp li yàlla wàcce gis nga boo demee ca suratul maida wa ida qila lahum taalaw ila ma anzala allahu ila rasuli qalu xasbuna ma wajadna alayhi abaana maanaam buñ leen ne kaay leen ngeen topp li nga xam ne moom la yàlla wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne maanaa ñun dañuy topp li nga xam ne wala boog li suñu bàyyi ak suñu maam yi nekkoon doy noonu xasbuna ma wajadna alayhi abaana yàlla ne awalaw kaana abaahum la yaalamuuna shay'an wala yahtadun tontu bu nu roog mu leen toll xataa bu fekkente ne seen bàyyi gindiku wuñ amuñu xam-xamit xamuñu dara dañ leen topp loolu itam aw ŋàññi la woo xam ne ku am xel ku ne war naa moytu lu ni mel maanaam moytu di topp nit ngir diw sàngam la wala daa bokk ci famille sàngam wala topp yaa ma neex
waaye nit dañ koy topp ci xam-xam wattabi sabila man anaaba ilay toppal yoonu ñi nga xam ne dañuy dellu si ci man summa ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun kon taasub gu metti googu itam ak parparloo googu alquran leeral nañu bu baax ne moo sànk ñu bari ba ñu lànk woote bi yonente ya topp woote ñeneen wa ida qila lahum ittabi'u ma anzala allahu qalu bal nattabi'u ma alfayna li abaana loolu ma nekk suratul baqara wa ida qila lahum ta'alu ila ma anzala allahu illa rasul qalu hasbuna ma wajadna li abaana loolu ma nekk suratul maida naka noonu da nga fekk itam ci suratul zukhruf borom baax jële nee na wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun maanaam mu ne naka jekk rek noonu la mas di amee musu ñoo yónni benn yónnente ci ab dëkk ci ñi la jiitu woon lu dul ña nga xam ne ñooy borom la ñu ay borom barke ci wax yi nu wala fi ñuy wax rek wante barke moom leneen la am ñi am koom-koom àddina nooskat yaag borom doole ya ñu naan ñun kat dañoo fekkoon suñu bàyyi ci diina sàngam ngir sàngam kon nag seen mboor la ñu topp nga xam ne seen lay ci lañ nekk mooy seen bàyyi seen maama ci nekkoon loolu moom ko dégg ku koy wax rek xamal ne awtu lay loolu duyut ci aw lay bàyyi ak maam lim nekkoon dañ ko war a vérifier xataa bu dee ku baax la sax dañ ko war a natt ci àndaaru sharia bu dëppoo moom ñu jël lu ca wuteeg moom ñu wàcc ko te dogal ko ngant ñaanal ko yàlla mu jéggal ko waaye nag kenn amul aw lay ci kanam yàlla moom di topp kenn ci lu wuteeg yàlla ngir lenn mu ne ko jàngal ci turu sa borom bi nga xam ne moo sàkk lan moo sàkk lépp looy xalaat lu dul yàlla rek mi def mu yàlla xalaqal insaana min alaq tàmbali di ber doomu aadama jox ko yitte jooju di wane ci biir sàkk doomu aadama googu xereñug yàlla min alaq xam nga aw lu mu deret ak nit li mu àndal lépp mu jaar foofu ka ko jaarale foofu ba mu doon nit taxaw ak nappam ak gëtam ak xelam ak yi mu àndal yëpp kooka nag kenn du moom mooy subhaanahu azza wa jal iqra wa rabbukal akram mi ngi jàngale yàlla jàngal sa borom bi nga xam ne moo gën a tedd lu tedd ci tedd nga am la la sàkke ci la la yónnee ci tedd nga am la lay xamale boppam ci tedd nga am it la la andee ci nit ñi nga xamal leen seen borom alladi allama bil qalam gisee xam-xam ni mu feese ci ay juróom ay li muy gàtt gàtt yàlla mi nga xam ne moo xamle ci bindukaay xam nga xalima moo yaxal xam-xam allama al insana xoolal nit lu gàtt gàtt ci ay tudd ko yàlla tudd na ko ñaari yoon yow doomu aadama jiitte ji la yàlla jox wàccuwaay bi mu la jox banana wala xad karram naa bani aadama gisoo ci alquran fenn wala xad karram naa banil jinni gis nañ sax ci malaaka ay baaru mukramoon waaye jinne yi amuñu loolu ci alquran yow nag doomu aadama yàlla teral la bi mu wàcce alquran li mu njëkk a wàcce mu tudd la ci lu ci gàtt gàtt ñaari yoon xamal la fi mu la jaarale lu gàtt gàtt waay war ngaa xam ne kon li nga war a njëkk a xam mooy yàlla li nga war a njëkk a xam mooy pas-pas nan nga jàppe sa borom azza wa jalla ba doo ko yemale kenn kon wéer ñàkk xam googu musiba la day waral nit ki jeng ci pas-pas ndax nit mënut a rafetal lu mu xamul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñuy jàngal ne inna allaha la yaqbidu al ilma bi qabdi al ulama yàlla du cee génne xam-xam bu ko fi jëlee bi qabdi al ilmi maa ngi jëm ci hadith bi la yaqbidu al ilma intisaan yantasiuhu maam du ko nocc ci nit ñi walakin bi qabdi al ulama borom xam-xam lay jël bu ko defee nag hatta ida lam yubqi aliman istaghadha annaasu ru'usan juhalan fa su'ilu fa aftaw bi ghayri ilmin fa dallu wa adallu bu demee ba nag xam-xam borom xam desitu fi nit ñi di dellu ci ñoo xam ne ay ñu réer lañ ñu leen di laaj ñuy ubbee ci cànkute di sànku di sànki aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam hadith bi wéer la moom itam kon ñàkk a xam mooy li jiitu ci yi nga xam ne mooy waral doomu aadama ji di wàcc yoon tawhid bokk na ci itam mbokk yi daara ji mooy tasaaroo goo xam ne ay kuréel yu sànku ak ay ngir ak ay anami ñu askale diine da koo tasaaroo ci jamono ji rawatina tasaaroo goo xam ne dafay mel ne daanaka tostanum lu kenn xamul la bis bu set kuréel bees fëll ci biir kuréel yi ay kuréelaan fëll ay wax yu juunu yu ñaaw ku nekk di dëgëral la nga nekk di yuuxu di fuural te yoroo dara loolu ci li gën a sànq nit ñi la bokk nga xam ne nit ki amul ndimbalul yàlla li muy dégg muy romb ci noppam di ko gis ci bëtam te du dëgg day ëpp fuuf nag la muy gis muy dëgg mbaa mu koy dégg bu defu ndànk rek wal mu yóbbaale ko bokk na ci itam nag lii gën a sànq nit ñi mooy ay bis yoo xam ne dañ koy programme tudde ko bis diine tudde ko feet ci diine te bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwaatoon jamono dañ ko koy présenté te itam danaa na fi yem ndax jàngale wu ko woon bokk ci diine
ku jug rek fent sa bisu bopp daal ne bis bi saa bis la boo xamante ne bii maanaam amu budul moom su ko defee ca ngay jàppe ni ñu ca nga leen di bàyyee koo invité ñëwut nga def comme noonu ku ñëw nga def ko xarit te ko ka nga dëkkal gisoo ko ci jàkkee ji defoo ko noonu ka nga dëkkal mooy naan saaga defoo ko noonu nga xam ne yow sa bopp la ñor sa bopp ngay woote loolu lu tasaaroo jamono la phénomène la boo xam ne ñi bëgg a dund bëgg a exploiter nit ñi comprendre nañ ko moo tax buntu la bu ñuy jaaree di yàq nit ñi di leen yombalal lu yàlla jafeel di leen wayafalal lu yàlla diisal di leen diisalal lu yàlla wayafal di wéyal ci seeni bët yoo xamante ne bii wax dëgg yàlla lu xiboon la loolu itam mi ngi ci terrain bi yaatu lool nag te bis sa day gën di yaatu léegi-léegi ak garab la ñuy jël rek wutal ko bis nit ñi daw jëm fa léeg-léeg ab miir la ñuy wax nit ñi daw jëm fa léegi-léegi ñu wax daanaka boo ko bëggee lim du jeex ak ëkk maanaam doomu aadama yi wallahi asim boo jëloon sa bureau bi def ci ndox teg ko fii ci buntu bi daal di ne ku raay fekk déwén bu fukki juróom bee rayuñu maanaam dana am yeneen juróom fukki juróom mbaa juróom raay daal lu baax kan moom bul wedd waaw faaw nga raay rek bu dee dëgg nga jar ñu bu du dëgg déedéet du dëgg te ab julli wóortu def loo xam ne amu ci xam-xam même bu doon dëgg te yow da ngay làmbut sax diine kenn du ko làmbut te da dul dëgg loolu misaal la rek kon nit ñi faw ñu moytu yi nga xam ne dañ koy fent ngir di ci dajale nit ñi ngir bëgg leen a dox naan seen yur gi nax leen jëme leen ci sa njëriñul bopp loolu bare na ci jamono lool te li muy sànq kenn xamul lu mu toll bokk na ci bi ñuy mujjee nag xam naa yi waral sànq te bare na lool waaye ëppal ci bëgg nit ñu baax ñi loolu ci li gën a mën a sànq nit ñi la bokk bal sax xam nañ ci asar ibnu abbas bi nga xam ne Buxaari net li na ko mu xamal nu ne bokkaale gi njëkk am ci kaw suuf muy bokkaale nit ci noox ya ci foofu la jaare woon mooy dafa amoon ay nit ñu baax ñoo xam ne ci nit yonte yàlla noox ya dañoo baaxoon laata yonte yàlla noox di ñëw ba ñu génnee àdduna seytaane yankeewal seytaane da yankeewal inna shayatina la yuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum suratul An'am seytaane sànn ca xeli nit ña ne leen ñii kat da ngay ni samp fi ñu daan toog ay samp maanaam ay bant wala yoo xam ne da leen ni màndargaal tudde ko seeni tur ñooña daal koy def bañ ko defee nit ña jaamuwuñ ko waaye dañoo dem ba jëmi jamono ñooña jàll nañ ñeneen nit ñëw seytaane nax leen xamal leen ne kat ñii la ñuy jaamu ñu jaamu leen kon ñu ngi tàmbale woon ci samp ay mandarga ñu mandargaale nit ñu baax ñu fi jaaroon waaye ñu dem ba seytaane nax leen ñu ëppal jaamu ñooñee te fekk jaamu leen tax la noonu jóg moo tax li ñu tuddee ay photo ak nataal lu mat a moytu la léegi da ngay dem jàkka sax ci def nataalu nit bu rëy bu nit ji di jàkkaarloog moom place publique yi nga xam ne nit ñi dañuy aju surtout bu dee nit ku baax wala koo xam dafa am jaloore ci lislaam surtout ku mel noonu ci moo gën a garaawati ndax nit ñi ñoom daanaka caq bu dagg moom noonu lay tasaaroo ginnaaw wékk nga ko rek dañuy ñëw diraay léeg-léeg koo xam ne day fekk ab photo bu ñu wékk mu taalal ko loxo asalaamaaleykum góor gi di ko ñaan loolu gis naa ko sa bët dégg sama nopp kenn siwu ma ñu laay biir ko ak laay biir goo xam ne yàlla dafa ci taw fex ne ko laay biir mu daal ne maa xamutoon bàyyi na moo tax boo béta yundu saa salaam di moyet ni ko loolu nataal yooyu lu mel noonu tax kon ëppal ci nit ñu baax ñi lu doy waar foofu sax naa fi de benn xawse yi léegi sax nag far li gën a doy waar mooy ñi ëppal ci ñoom far duñu ñu baax sax lu ci bari bari nit dañ leen ji ñu baax waaye ku leen gis ñuy dégg ñuy wax wala nga xam seen histoire nga xam ne baaxuñu dégguñu sax ak baax waaw dañuy noggutu nit ñi toog seen rod yi rek kon loolu ci li gën a mën a sànq nit ñi la bokk mooy ëppal ci nit ñu baax wala sax ñuñ teg ñu baax te baaxuñu di leen jay di leen tagg-tagg yoo xam ne wax dëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam teeloon nañ àpp ci loolu nee na laa tutruni kama atratin nasara al masih ibn maryam bu leen ma jay ni chrétiens yi doon jayee masih doomi maryam ji fa innama ana abdun man ab jaam rek la fa qulu abdullahi wa rasuluhu nee leen jaam yàlla bi yonenteem hadis bi wax Bukhari kon ëppal ci ñooñu ci tagg wala jox leen cëri yàlla wala ragal leen ni ngay ragal yàlla wala yaakaar leen ci loo xam ne yàlla dong lañ ci war a yaakaar wala aju ñëw aju boo xam ne ci yàlla dong lañ ko war a aju yooyu yëpp ci waral nit ki di jeng la bokk na ci biir loolu sax bàmmeel yi nga xam ne dañ koy tabax bu nit ku baax génne adduna wala sax ku jàpp ne baax na ndax am na ñoo xam ne wax dëgg yàlla seen histoire buñ ko tegee ci seen xam ne ni baaxuñu waaye dañuy am ay xabru yoo xam ne nit ñi dañ ci aju boo xam ne dañuy mujj sax di julli jëm ci xabru yi di ko ñaan di raay miir ya
loolu moom du lu ñuy du jël argumenté lu ne fang la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teeloon nañu koo moytuloo bi nga xamee ne soxna Ummu Habiba di soxnaam ak soxna Ummu Salama di soxnaam ba tey dem nañ ci Habasa gis fa bàmmeel yooyu ñu def fa ay nataal rafetal ko bañ ko nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ulaika ida mata fihim rajulu salih banaw ala qabrihi masjidan wa sawwaru fihi tilka suwar ulaika shirarul xalqi inda allah allahu akbar mu ne ñooñu day boo xamee nit ku baax faatu na ci ñoom dañuy tabax ci bàmmeelam jàkka def fa nataal yooyu mu ne ñooñu fa yàlla ñoo gën a bon ci nit parce que dañuy produire ak bokkaale dañuy sànq nit ñi ñu dem ba fàtte ne fii ki fi tëdd ku lottu la lott tax mu faatu bañ ba tëdd fii te bala fee jóge ñu wal baftu bi dañ ko aji ñu ko yenu andi ko fi ñu taxaw di ko ñaan xel ni ko fa mbokk jullit yi tomb boobu tomb la bu des ab taxawaay waaye comme waxtu waa ngay dem te ñu ngi bëgg a guddal dañuy ñëw ci tomb bi ci topp mooy kayfa naxtami wa natawaqa min al inxiraaf al aqli ginnaaw xam nañ sabab yi léegi nag naka lañ koy moytoo wala sax ku ci tàbbi woon naka la ci mucc bi jiitu li jiitu woon ci wax ji mandargaal na ko te mooy sàkku xam-xam ndax sunu borom azza wa jalla iqra la njëkk a wàccee ngir régler problème adduna bi muy jàng te jàng yàlla jàngal yàlla jàngulu jiital ko bismi rabbika allazi xalaq loolu ñëwoon naaj jëruma ci taxaar lu bari gis nga faalam annahu la ilaha illa allah kon tawhid dañ koy xam yàlla ni mu wéete ci léppam xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam ni mu wéete ci moom mooy royukaay bu tulax bi nga xam ne moom kenn du ko wax lu tax mbaa naka la léppam nañ ko war a roy maanaam kenn du ko critiquer man ngaa laaj nag mu leeral la xam diine ji mu andi ñett yooyu ku ko xam dana la aar ci kàttanu yàlla ba nga mucc ci tërfati ci wàllu pas-pas beneen ba ci topp mooy ñu yar nit ñi ci pas-pas bu sell juñu naa léegi xadis ibnu abbas bi ihfadullah yahfazuk ndax kat ñu ngi yar nit ñi de waaye ñu ci bari leen yar du pas-pas wala du pas-pas yu baax beneen bi ci topp mooy ñu jéem a yeew nit ñi ci royukaay bu tedd bi nga xam ne mooy royukaay bi gën a màgg mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yàlla teg ko sunu kanam laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana ndax nit ki buñ koy yeewee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu bëgg ko fonk ko màggal ko xam ne moom la ko yàlla di laaj lim andi ci la ko yàlla jaamonoo yàlla faw nag mu jéem a gëstu kon balaay wax mbaa muy def mbaa muy fas kii lan la andi moo koy bëggal boppam moo koy wëral boppam du jar kenn du ko ci woowaat moom mooy wëri lool ndax xam na ne mooy gaalu mucc kon yeewale nit ñi ci roykaay bu mag bi loolu lu am solo la ak it lu yonent yi nga xam ne yëpp dañ fay jaaroon seen wàllu pas-pas ak seen woote yàlla ak seen dëgër ci yoonu yàlla yooyu ñu gën ko jàngalaat nit ñi ak ñu baax ñi ñëw seen ginnaaw roy leen roy lu rafet ñooñu ñëpp ñu jëmbandikoo seen dund googu ak seen taxawaayu ci diine ngir gën a yar nit ñi ñu sori pas-pas bu xajam te sellalal yàlla wéetalal ko waaye bokk na ci itam naka la ñuy def ba moytu pas-pas bu xajam ak jeng tërfeti ci pas-pas mooy ñuy tasaare maam li ñuy wax sensibilité nit ñi ñu am wax yu ci xam ne nag terrain bi ay ëtt bi penc mi ay ndew ruur a ngi fi ay yàqkat yu mag a ngi fi ay borom pas-pas yu yàqu yoo xam ne nu ne la ñuy manifesté wa ñu ngi fi ñu xam ne kon am na ay mbir yu dangereux yu ne seen kanam am na ay woote yu yàqu yu ne seen kanam ñu leen koy faram-fàccee li di ko benn-bennal ba bësal gu metti gi day tax nit duñ dégg liñ bëgg a wax loolu ci am solo la luñ ci mën a dut baaraam ñu dut ko baaraam loo xam ne mënuñu ko dut baaraam it bu fekkee junj la wax jo day ki am xel ñu junj ko ba mu xam ko moytu waaye daal waruñoo bàyyi nit ñi rek ñuy tajaxu noonu kon loolu ci li saafara pas-pas yu yàqu yi la bokk ndax ñu bàyyi xel tomb bi may wax nii tomb bi ne liggéey ci yaari mbir day aar pas-pas ba kenn du ko ruur waaye bu am ruur tàbbi woon it danañ ko ci danañ mën a jëfandikoo yu mel nii ngir saafara loolu mel kon ñu dimbilee nit ñi ci ñu xam lu bon wax ji xam naa doy waar de xam lu bon tax du bon de waaye lu bon xam ko day tax nga mën koo moytu su fekkee ak kàmbu daane ci buntu kër ga te bu ma fa jaaree man tàbbu ca nga ne ma kàmboo nga foofu day bëggoo ma tàbbi ca boo ne patt baa tàbbi ca nag yaa ma seetaan kon nit ñi dañ leen war a xamal li nga xam ne mooy kuréel yi ak mbooloo yi réeralaate bañ mel leen a moytu ndax kat Xusayfatu bnu Yamaan radiyallaahu anhuma saxaabi bu tedd la bàyyam di saxaabi daa wax ci xadis boo xam ne asar boo xam ne mi ngi ci Sahih Buxaari yi mu ne kaana annaasu yasaluuna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an il xayri wa kuntu asaluhu an ilcharri
maxaafata an yudrikani aw kama qaal mu ne nit ñi day dañ daan laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu baax ngir mën ko jëfee man nag lu bon la daan laaj ngir bañ a tàbbi ci lu bon ngir lu bon bañ lu bon dab ma moom la ñu tuddee saaxibu sirri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu itam yee ci nit ñi dafa sax bi leen ci war a yee lu war teef la ci képp ku xam képp koo xam ne sa kàddu jote na ngay ubbi xel nit ñi ci yàq yu rëy yooyu ñu mën koo moytu bokk na ci média bi maa ngi ko waroon tudd ci asbaab yi yàq xam ngeen ne télévision ak wàllu internet ak yi mu àndal yëpp li muy yàq tey dëgg la nag jumtukaay paaka ñaari boor la ñu ngi koy jëriñoo di ci jotli yàlla defe naa li ñuy def nii ci buntu ba lañ jàpp ne ci la dugg insha allahu taala muy jàngale ci pas-pas nafar ko ci waaye am nañu ci wax contraire bi tey li ngay wax nii tey am na groupe yi boo ko publié woon da nga gis ñu ko weddi te nuñ ko weddee xam-xam waaye seen bànneex rek la donte sax da nga ne yàlla na yonente bi ne parce que arrangé wu leen da nga gis sax kum jaral mu jóg def ab vidéo tappe collé ngir ne waa jii li mu wax du dëgg te fekk moom la mu wax moo dul dëgg waaye du tee ngay wax dëgg kii war a jariñu dana jariñu ki nëtt a jariñu moom bu jàkkaarloo nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak moom sax ah ginnaaw nëtt a jariñu du ko tax a jariñ yàlla yàlla musal ci loolu ak ku mel noonu kon wàllu média li muy yàq kenn xamul nu mu toll suñu média yi xam nañ ko ak njabar ci li gën a mën a yàq la favoriser jabarkat mu am émission ci télé bi mbaa ci rajo bi ñu dalal ko muy joxe numéro bi sàngam maa nga bara sàngam di jéem a xam xëy bu di jéem a xam lu ñëwut di la hawla wala quwwata illa billah foofu mu fu duggee waxtaan day jaxasoo mais tomb la boo xam ne moom rek doy na waxtaan moom ni ñu yàq askan wi ñoom ak ni ñu yàq pas-pas waaw ak économie sécurité ñoom maanaam jàmm nit ñi adduna ak àllaxira la ñuy yàq ñoom bu jabarkat yi ndax ni muy waxee ak ni muy doxee bàyyiwul dara moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teelool nañoo maytuloo ju mel noonu bul dem sax di leen déglu mbaa ngi leen di seet man ata kaahinan fa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima nuzila ala muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku di ci ab xamtukat gëm la muy wax weddi nga li yàlla wàcce ci yonenteem ndax yaa ngi gëm ne xam na xëybu te yàlla nee na kenn xamul xëybu ku dul yàlla qul laa yaalamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa allah ak kan dongu yàlla rek ab yonente sax ci jeneen aaya ja ña yàlla xamal xëybu leneen yàlla di xamal ci xëybu la ko soob la waaye du lépp aalimul xaybi fala yuzhiru ala xaybihi ahada illa man irtada bir rasul surtout muzammil kon xëybu mutlaq moom yàlla rek moo ko xam ku dul yàlla mu yonente yi la leen ci yàlla xamal la ñuy xam ku dul ñoom nag xamoo ci dara soo ci waxee ku la déglu daa juum te itam bu la gëmee juum na njuum te rëy rëy ndax dafa safaanoog alxuraan ku ne suba dana taw bu suba bu tawee sax waxu dëgg ndax banque xamu ci dara ndax nun yàlla moo nu wax ne kumpa kenn xamu ku dul yàlla kon ku ca wax rek dañuy yàlla la ñuy dëggal wala yow la ñuy dëggal yàlla la ñuy dëggal weddi la loolay pas-pas jullit kon média itam ñu dugalaale ko foofu ci li gën a mën a yàq la waaye bu ñu ko jëfandikoo itam encore ci li gën a mën a defar la ak jumtukaay yi ñu jokkoo yëpp kon loolu ci yi aar pas-pas ci la bokk muy yee nit ñi ci yàqkat yi waaye jëfandikoo jumtukaay yi ngir tasaare dëgg naka noonu itam tadabburul qur'anil karim allahu akbar wallahi boobu tomb képp day na waxtaanu at wala ma dindi baat bi day na waxtaanu dund seet ndax alxuraan ni mën a defar nit ak ni mën a defar pas-pas ak ni mu ko mënee aar nga xam ne alxuraan bu nekkee sa dënd ne sam xel ne sa xol nga teg ko bët di ko settantal maanaam li ñuy wax antivirus alxuraan moo ko gën a fort antivirus boo mën a andi wala antimissile nit ki wax caaxaan buy tàmbali rek nga xam ne day caaxaan ay moo la ci dul bàyyi su bëggee dugal ci nguur yàlla gi kenn lillahi mulku samawati wal ardi ma fii ne la déedéet ki waxul dëgg xul ma bee di malakuutu kulli shay ne la déedéet ki waxul dëgg qul illahumma maalikal mulki tu'til mulka man tashaa ne la kii waxul dëgg bi yadihi wa ilayhi yurja'ul amru kulluhu ne la kii waxul dëgg du ma ko fi jéemali su fekkentee ne daa dikk bëgg a wax ne am na kuy defandoog yàlla di dindoog moom ñu ne ko ah xanaa yàlla waxut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko laysa laka minal amri shay'un du ko xul moo gën a fort ci nit ñi yàlla ne ko mbir mi moo ci tus yàlla ne xalaa yàlla waxut ne alaa lahul xalqu wal amr yàlla mooy sàkk mooy joxe ordre moo joxe ndigalam la ñu war a topp lu kudd yàlla moo la sàkk ginnaaw boo loolu jàllee dadd suuf al amru al xalqu amru rek a fi nekk lépp ci loxo yàlla nekk kon aay yi day ñëw hadis yi ne leen doog lu ngeen fi bàyyi kon dalay protéger ci pas-pas bu yàqu alxuraan ni muy defaree pas-pas ak di ko aar maa ngi fàttaliku atum xam naa diggante 1997 la ak 98 avant 98 daal leer na moom
damaa toog benn barab jàngukaay xam-xam am ko fa ñëw def yëfi dofam wax waxi dofam tudd ñetti yàlla ñu ay nit ñoo xam ne xam naa ne ay nit lañ génn nañ sa adduna mu ne ñëpp ay yàlla lañ man booba lu bari ci pas-pas leerul ci man waaye nag ginnaaw ab dongo daara laa buy jéem a jàng alxuraan di jéem a nab bi tuuti jenn aaya rek moo taxaw sama kanam ne waa ji waxul dëgg billahi alazim du ma ko fàtte mooy aaya jan wa ma min ilahin illa ilahun wahid fa suratul maida aaya jooju moo ne lamb sama xel yi ki ma dendal sax booba maa ngi toog maa ngi fàttaliku ñoo ngi jàng muxtaaru cheikhul jahili ki ma àndal bu jur may tudd turam ñoo bokkoon di jàng moom daa nekk ku xaw a nalle mi ngi naan mi ngi dëgër li waa ji wax te bayiwu ci xel ba ne ko xanaa déggu li waa ji wax moom li mu wut ne fa ay yàlla yu bari mu ne lu ma ci xam mooy nit ñi nga xam ne dañoo sàlla ñoom daa nekk duñ critiqué dara subhanallah waaye loolu bëgguma wax sa bopp mais dama joxe misaal rek alxuraan ni ma lay aare ci yooyu alxuraan bu ne amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul yàlla keneen nit ki sa kanam wut fi ñetti yàlla da ngay xam ne waxul dëgg fa maada baada al xaq illa dalal te ñaari dëgg yi du daje kon génn dëgg moo am tamay bàyyi ko fi yàlla loolu pas-pas la boo xam ne doo ci dëpp doo ci day doo ci ragal te alxuraan da lay may fit fi ne lu bari nit ragal na ko te fekk ñàkk xam la waaye alxuraan nim lay sóobe ci nga xam ne yàlla doo nga yor mbir yi nim la ci yare ndax na nekk fi di ragal nit ñi ak yaakaar nit ñi ak di leen bàyyi xel ba du ñemee wax dëgg itam yàq na lu bari alxuraan da lay dëgëral ba nga xam ne dara munta yëngal dara kurul yàlla kenn mënu la dugal ci ruq xonkali bët mbaa mu yëkkati loxoom mbaa mu sax mu diir la fetal ba tax nga wàcc yoonu tawhid loolu alxuraan da koy def ci nit kon loolu rek buñ ko toppoon wallahi alazim day na sëkk alxuraan ni mu fiire ci tawhid ak ni mu réyale tawhid ak ni mu tuutale ñi bokkaale yàlla surtout boo demee ci xistul anbiya yonent yi boo leen masaana wax ak ñoom ba yàlla seen kaw dañuy tàkk sa kaw waaw dañuy taxaw ne la defal loo man gis nga ko ci yonent yàlla yonent yàlla Huud kon maa ngi jégalu yonent yàlla Nuux gis nga ko ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yonent yàlla Ibrahim yëpp da ngay gis ne bi leen nit ñi di jéem a xupp di leen jéem a tiital dañuy wax waxin woo xam ne sax miinoo koon seen waxin ndax foofu wax jaa fa toll dëgër ga ñuy àndal adduna ak li ci biiram bu ñëwoon seen kawit nañ def lu leen soob waaye lu tax ñu tegg seen tànk ci yoonu tawhid alxuraan mooy def noonu nit lii ngay dégg ci saxaaba yi fi leen tawhid yóbbu woon ak li leen jaraloon alxuraan ne leen ko def benn aaya rek nit da koy dégg mu dee ko sëkk bind ab yóbbal kon loolu ci li gën a mën a daanaka mën na maa wax ne yi may wax yëpp ay détails la par rapport ak lii yi may wax yëpp nii boo demee ci alxuraan fekk ko ba fekkaat fa la nen alxuraan indi na lépp waaw boo fekkut yax ba itam mën nga am foo ko delloo ci yax alxuraan yi nga xamante ne bii dafa matale ci lépp luy aar tawhid ak di ko yaxanal ak sakkanal ñaari tomb moo ci des ngir jeexal ni ñuy aare tawhid mooy nanu yar nit ñi ci màggal yàlla nañu yar nit ñi ci màggal yàlla nañu yar nit ñi suñ bopp ci màggal yàlla sopp yàlla nañu yar nit ñi ci yàlla gënal leen kudul moom ab yonenteem ginnaaw yàlla gënal leen kudul moom laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wa naasi ajmain nabi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen du am ak ngëm ci yàlla pas-pas bu sell lu dul man maa koy gënal ñëpp waaw gënal ko ndeyam gënal ko baayam gënal ko nit ñëpp waaye itam ci beneen xadis moom wax ne balaa kenn ci yéen am neexati ngëm yàlla ci yett la koy amee mu tudd ca mu ne an yakuna allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma yàllaa ko yonenteem ñoo koy gënal ku dul moom te ki la gënal nag ay waxam dalay gënal ay ndigalam dalay gënal léppam dalay gënal wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah am na ci nit ñi ñoo xam ne yàlla nee na dañuy wut ay ndendale di dendaleeg yàlla di leen bëgg comme dañuy bëgg yàlla waaye walladina amanu ñu gëm de moom ashaddu hubban lillah seenu bëgg yàlla moo kaw bëgg booy mën a xalaat kon ab jullit daa bokk ci li tax mu xam ne parce que sa wér na mu yëg ne yàllaa ko gënal ñëpp mu yëg ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gënal ñëpp su amee koo koy dendaleel rek xamal ne sa njullit wéru ci pas-pas ci bëgg wala ci lenn na am bëgg nit ngir yàlla bëgg malaaka ngir yàlla bëgg jinne ju baax ngir yàlla loolu baax na waaye nag doo ko bëggandoog yàlla muy alxubbu ma allah kooku shirkul mahabba la te ñu bari ci tàbbale te nit ñu bari li lay xamal ne am na ñu leen gënal yàlla mooy boo leen def wax yàlla du leen yëngal boo leen di woo ci yàlla du leen yëngal waaye boo leen woo ca ñañu féete woo dañuy ngay gis réaction yi day fort soo bëggee sax léegi ñu añ jox la xaalis soo bëggee ñu tabaxal la fii léegi waaye say wax ci yàlla dañ naan la yii ci hadis yi moom bay nga def ko fi suuf loolu lañ lay wax kon bëgg yàlla ba yàlla gën a la kudul moom réel yàlla màggal ko loolu ci thème yi gën de war di waxtaane alquran moo ci des jàll xam nga wa ma qadarullaha xaqa qadri
wal ardu jami'an qabdatuhu ak maa qadarullah xaqa qadri inna allaha la qawiyyun aziz ak wa maa qadarullah xaqa qadri id qaalu ma anzala allahu ala basharin min shay loolu lan la mooy ñoom day màggaluñu yàlla dëgg-dëggi màggal ga yell ci yàlla kon yàlla ŋaññi na ñi ñàkk màggal ko màggal ga mu yelloo maanaa kon tagg na ña koy màggal wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub te mbooleem jëfi yàlla yu rëy yi muy wax ci jëf yëpp rëy melo mi màgg yi muy wax melo yëpp a màgg tur mi rafet yi muy jàngale yëpp a màgg lépp daa bëgg ñu màggal ko gis nga allahu alladi xalaqa sab'a samawaatin wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al amru baynahunna lu tax yooyu yëpp asamaan ak suuf lu tax yàlla bind ko ak li ci bàyyi ko lépp mu ne li taalamu ngir ngeen xam lan xam ne anna allaha ala kulli shay'in qadir yàlla mën na lépp yàlla nu dimbalee tawhid bi sax ak sunna su leer ñu sax tawhid mooy sunna mooy tawhid wa anna allaha qad ahaata bi kulli shay'in ilma xalaatul ci loolu daa bëgg ngeen xam ne yàlla peeg na lépp ci xam lépp wa kaana allahu bi kulli shay'in muhita loolu bunt la boo xam ne ci bunt yi ñu war a ubbil te dugg ca biir sëmb nag muy màggal yàlla yar ci suñu bopp di xool xéwalam yi ni mu paree ci noonu xool jëfam yi ni mu rëyee asamaan nii tey ni mu kawee ni mu rafete afalam yanzuru ila samaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wa zayyannaaha wa maa lahaa min furuuj ak ni mu yaatoo ak la mu lamboo ci malaaka ya fa nekk ni ko sallallahu alayhi wa sallam jàngale ak aras ma ca kawam na mu rëyee ak yàlla ma nekk ca kaw aras na mu yàlla ci istawa arshi ak baytul maamur ma fa nekk nga xam ne bés bu set juróom-ñaari fukki junni malaaka dañ fa dugg taw ñu génn duñ jël siwaat loola nga xalaat ko ajjana ma fa nekk ajjana na mu yaatoo nga xam ne ka fa gën a rëy tuut daraja day am lu toll adduna luñ multiplier 10 fois loola nga xalaat ci sallallahu alayhi wa sallam jàngal nu ko loola du mën a def ci yow lu dul màggal yàlla moo tax gis nga innahu kaana laa yu'minu billahi al-azim yàlla ba muy toroxal ña muy toroxal ngir dañu amul tawhid te ndaw dimbali ñi war a dimbali dama ko wax surtout xàq dana ñoom gëmuñu yàlla mu màgg mi kon doo gëm yàlla kese waaye yàlla mu màgg mi day ànd ak màgg gi da ngay gëmaale meleen màgg yi meleen màgg te meleen yëpp a màgg jëfam yëpp a màgg turam yëpp a màgg mbokk julli di ñu baal ma yàlla mbiram moo ëpp doole ab jaam moo tax léeg-léegi am na tomb yoo xam ne li ci nit ki bëgg a wax ak lim ci war a yëg làmmiñam day lott ci wax ko waaye kon yàlla miy jottali eggal ko ci xol yi màggal yàlla mbokk yi dafa rëy te daa warit te soo màggalul yàlla da ngay tuuti keneen koo mën a màggal te màggalul yàlla da ngay tuuti bu la ko nangulee moom itam ngeen ànd tuuti kon nañ màggal yàlla yar ci suñu bopp mooy tax lépp lu safaanu tawhid suñu xel da ko dul accepté suñu xol du ko nangu da koy wàccu am wàccu di lekkaat moom ko am xel du ko def moo tax ñi nga xam ne dañoo bari caaxaan mënuñoo communiquer ak ku am tawhid ndax yéen cee bëgg a dugal da koy seppi di sànni ñaa soo waay da ngaa compliqué soo waay da ngaa metti sa waay nangam loolu lañ lay wax fekk dara li ngay wax moo li arrangé wul rek subhanallahi alazim kon nan màggal yàlla te yar nit ñi ci màggal yàlla xoolal wal ardu jami'an qabdatuhu yawma alqiyamati was samawati matwiyatun bi yamini subhanahu wa ta'ala amma yushriku suuf yëpp mu juróom-ñaari suuf yàlla da koy téye ci loxoom moom kenn ci benn loxoom asamaan yi juróom-ñaar mu taxañ ko téye ko ci ndeyjooram bi yaminihi alquran na ko wax du man maa ko wax loolu lu mu ci bëgg a wane mooy ñi ngeen di dendaleeg yàlla ak ñi ngeen tëkkaleeg yàlla du seen morom wala nettuloo ko fa daxat ndax lii moom ku ko xalaat ci mbindeef def nga asamaan mi li muy réeré yàllaa ko téye wa yumsiku samaa an taqaa ala al ard illa bi izni su ko bàyyi woon mu daanu te kenn ku mën a téye asamaan ak suuf inna allaha yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min baadi innahu kaana haliman ghafura yàlla daa lewet rek daa mën a jéggale rek waaye kon kenn fi nekk bokkaale maa ngay bidaa di fanaan wala yuaxidu llahu naasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabbatin walakin yuaxiruhum ila ajalin musamma yàlla bu doon jàppe nit ñi daar la ñuy def léegi daar kon kenn du fi fanaan ana ñuy bokkaale yàlla kon buur bu màgg ngi ni nee na nañ ko màggal subhanahu wa taala amma yushrikun fi ngeen koy xool ne nekku fi yàlla du morom allahu xaaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay wakil xoolal kulli shay yooyu rek subhanal malik boobu tomb la mën naa am beneen jotaay boo xam ne dañ koy jagleel màggal yàlla rek yàlla dimbale màggal yàlla julli di ñu jeexal ci tomb yi nga xam ne jàppees na ne yi gën a mën a dimbali nit ki ci mu mucc ci jeng ci pas-pas la bokk wax ne kon ñaan yàlla mu saxal la ci pas-pas bu sell du'a xam ngeen ñaan bi nga xam ne ñu baax ñi ko ñaan yàlla indi ko ci alquran rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab yàlla sun borom
yàlla boo jëngal sunu xol yi ginnaaw bëgg nu gindee yàlla na nga nu may yërmaande ju bàyyi ko fa yow xol gi ñaan rek innaka antal wahhab yow sa bopp yow yàlla yaay rek yaay ki mayekat bi xam nga wahhab moom maam dalay jox te wutu ci de wutu dara ci yow wahhab xoolal tur bi ni mu neexee wahhab subhanallah li mu ñëw ci alxuraan bëriwul maa ngi koy seen fële ca sur Daawud waaw am indahum xazainu rahmati rabbika al aziz al wahhab mayekat bu màgg bàngu kooku mooy maye kon yàlla na nu may tawhid yu sell dañ koy ñaan yàlla yaa muqallibal qulubi sabbit qalbi ala diin waxtu waa ngi may def kon xam naa ne may jeexal di wax ne rek maa ngi dénk sama mbokki julit yi rawatina mbokki ndaw ñi rawatina ci biir mbokki sàkku xam-xam yi nanu rey sun bopp ci sàkku xam-xam rey sun bopp laa wax de nañu not sun bakkan ci sàkku xam-xam bu am njëriñ loolu ndénkaan benn la nanu def sun capital ci sunu dund muy pas-pas bu mucc ak manhaj bu sell doxiinu as-salafu saalih ci masala yi ci lépp doxiinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi ñu yàlla waxoon ci ñoom ne fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw kuñ ci dëppul baax na kuñ ci wuteel ñoo xam ne mu wàcc yoon wa waaye bu nu kenn dëwee mbokki daara ji nanu sax ci ngoy ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko xamlu ci di ko jàng ci di ko xamle ci di ko jëfe ci di ko settantal ci di ko taxawee ci anami taxaw yi nga xam ne yépp yàlla suñu borom digal nañu ko ci téere bi mbokki jullit yi nañu dugg ci gaalu mucc gi mooy lan mooy la Maalik waxoon ne as sunnatu safinatu nuux man rakibaha naja wa man taxallafa anha gariq mu ne sunna te mooy ñaagale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy gaalu nuux ku ci dugg mucc ku ci tabbiwu da nga lab ci géeju seytaane bidaa yeeg cànku tey juróomeel tomb bi ci ndénkaane yi mooy mbokki jullit yi bari ñu sànku ñi bari ñu wàcc ñi yoonu yàlla bu mu leen jaaxal xana jàngun alquran qul laa yastawi alxabiisu wa tayibu walaw ajabaka kasratu alxabiis yàlla suñu borom nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal nit ñi ne leen lu bon ak ku bon ba tey ak lu baax ak ku baax du ñu yem doonte lu bon la daa bay ba yem na alquran fu ne ak sara lan ca tege kenn bëgg ci bëgg bokk wa inna kathiran la yadilluuna bi ahwaahim bi ghayri ilm ñi ëpp ci nit ñi ñoo sànk kon bul def sa nattukaay bari nit ñi lu ñuy wax mbaa lu ñuy def waaye ni defal sa nattukaay li sa bi yonente jàngale fastamsik billazi uhiya ilayk ndénkaane juróom beneen bi mooy nanu fexe ba taqoog woroom xam-xam yi nga xam ne ulama rabbaani yu leen jege leen di jàng ci ñoom tey déglu seeni orientation ndax borom xam-xam yi itam yàlla moo nu digal dellu ci ñoom ci dellu wiinu dongab daara bi dellu ci borom xam-xam atiu allaha wa atiu rasulul amri minkum ulil amri borom xam-xam ñu ci jiitu kooku mën nag borom xam-xam bu ragalul yàlla kooku sax nekkul borom xam-xam moom borom yi masala kese la rek ay xam-xam balaa tudd xam-xam day meññi ak njub naka noonu itam ndénkaane bi ci topp mooy nanu góorgóorlu ñun ñëpp ci xettali ku ñu mën a xettali ci jàngal ko ci jotli ko suñ kàddu joti nañ ca def lu nu man nanu muñ it te bu ñu kenn dàq muñ foobu ci yoonu yàlla ndax yoonu yàlla dafa kekke de dafa bari ay dég de dafa bari ay ndëgg sa dox de waaye nag ànd ak loolu lépp ku topp ci ki nu yàlla joxañ ndëgg sa dox yëpp da la fi bàyyi kooku mooy kan laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana wa in tuti'uhu tahtadu kooku rek la nag keneen ku dul moom mën nañ koo topp ca lam ñu dàq toppee déglu ko ca lam ñu gën a xam waaye nag du nekk topp mutlax bu juumee rek nga koy bàyyee buñ ko mën a defaral baax na mun defaral ñu xam ne moom kat dañu dimbalante ak moom waaye nag weesul dimbalante wa taawunu alal birri wa taqwa du forcément dañ koy topp ak bu juumee ku wuteeg moom da ngay sànku déedéet kooku kenn la moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo am loolu ci xeet bi ñu góorgóorlu te muñ te xam ne ku muñ wa inda sabaahi yaxmadul qawmu sura naudu billahi min ashirki wa addalal wa nasaluhu altawxid alxaalisa wa nasaluhu althabata ala altawxidi wa sunna ñoo ngi muslu yàlla ci yàlla musul ci bokkaale musul ci cànkute di ko ñaan mu saxal ñu ci tawxid ju sell ju raxul dara di ko ñaan sax ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba daje ci ak moom innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain